We play. Ping pong. We know they there. ñaara man kenn de olof ñaay moo ko fi waxoon te de génn na gaam maa leen gën a jege mbedd mi looloo tax teg nga seen ma ci kaw saretu mbaam baaral bi yàgg na jëre ne leen ñu géwal ñu bëri ma xooti sa yére ñëpp xam fu baaba jóge te am jabu jinne ñaari dëmm mën nañ ma téye kala kooti karante bi philosophie génésie bi sama siti karante bi kadante bi faram si fi da nga siri dugg si man lekk mbaxal bu sari amoureuse débrouillez-vous mes gars ku ma dugg damay dugg sa papa souroukh maman je suis désolé bëgguma woon saaga sa doom effet de l'air bi yoonu Gambie la yam non ngeen di wane seen koom tey moom duma saaga ndax son bu mujj bi mi ngi sa faada bëri fas ni AS lébu gi soo ma xamul laaj ma caaka bu subaa nga fekk ma panam ma jëlal la hôtel ñu fanaan bu ñàngal nag feccul sa kanam soo paree ma wala lu yaaya jàmme ndeysaan waa mbay gëna mbay la muy way bon si benn affaire bu ndaw rek quoi aram man jaaxal na ma parce que chaque jour maa ngi wax tu vois tu es bon comme artiste mais benn affaire rek moo yàq muy duuli quoi déjà benn onda nga yor peinture bu rouge muy xoos nga war ko peinture defoo ko ngay osé ne dag may oto quoi su blende day def répétition ba près di waata di duul bëgg nga mais yoroo ku teg sa tànk ma sànk la ni rag ba amoon intifada gende ci àll bi dëkk di fàddati mbër ci làmb ji jox ma ngemb bàll bi ci tànk bi ma dugal axlu bi ci daara ji jàng alif la mim ngay sogo xam ni rab ak raak rek la min dàq la rap gën la reew ëpp la xaalis ñeme coow waxal waa mbuur maa ngi teew après voyage bi damay show nañ ma woo ci jotaayu Griff Diouf bi seytaane bigi bi las gaa xanaa gisoo camaro bi ci kilib bi di yëkkati pënd bi tànk maa ngi dund rap du yàqu bu rap yàqoo tamit maa ngi dund Sénégal maa fi rap loolu ku mu metti nga jéem ci dugg les petits champs dama kon damay fay hôtel fanaan pont saraxe ginaar lekk cere di fay jàng xale yee c'est bon rus naa dëgg askanu lëmb di ma dégg lu may wax lu dul dëgg man ñëpp ma bëgg bunt bu ma neex ma fëgg xanaa may lënd ndeysaan ba yaa mën a way ok léegi bon là je suis un peu pressé là foog ma dem comme règlement bi ni mu demoon 24 heures da ngeen koy respecté et après leneen lu si des mooy da ngeen doon bëgg a génn town pour dem Gambie mu cool mu ngeen jëlaat beneen billet maintenant dootuma wax ak yéen tant que génnoo leen Afrique maa ngi dem Panam soo leen waxee nag dinaa def snap wax leen endroit bi ma nekk ak li may def mooy nekk réponse ñoom dañoo jëlaat beneen vol wala ñoom ñu ngi Malicounda gii de demuñu de wala ñu jël yoru féeri bi sax ñu ngi Mbour di naan sonn ok c'est bon Ada kët ko ok dama fàtte woon joxe annonce bi le 1er octobre inchallah rabi maa ngi Vogue et puis mu nekk événement boo xam ne Black Party la ñaari marraine la am waaye nit yu ma fonk yoo xamante ne aussi dañu bokk si man et puis xam naa dinañ def honneur pour ñëw kenn ki mi ngi tudd Aram Axlu keneen ki Daba Birik le 1er octobre merci